seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma ñoo leen di may kooru Baay Seex dalal ak jàmm yow weeru teraanga ak mbégte wiñ doon xaar dalal ak jàmm yow weeru ngëneel ak barke wiñ doon xaar dalal ak jàmm yow weeru ngërëm xéewal li lañ doon xaar dalal ak jàmm yow weeru njub ak yërmande lañ doon xaar dalal yegsil ganuk qur'an ganuk njéggal faruk bàkkaar dalal ak jàmm welcome back hilaalu sawmi wal abraar dalal ak jàmm Baay Seex nee na gaarel ne jërul kot faar mbégum jullit ñi penkook sowu yoonu jàmm yaa ciy jaar mbégum jullit ñi penkook sowu yoonu jàmm yaa ciy jaar namoon nan wax jiw am yar namoon nan aaya ak ay saar namoon nan dal ci sun réew mi na dammoon nan ci Sonkook saar namoon nan dal ci sun réew mi na sonnoon nan ci Sonkook saar civil ya takk der yi xeex ñi yor ay xeer di songook saar ayaa ramadaanu boo yeexee ñu def ab doomi état seek mbaar fajal sunu woppi xultoog mer fexel ban fàtte yaa nam maar ci wax ak wet di tooñ ak tuub sosal tànneef la sun xol maar ci saaga ak fay yu bàyyeek yàlla feeñal mboo ci toj ay kaar imaam yi fipp sos mbootaay bilal am nattu tas yaakaar ku wax alkaati ñëw jël tëj ku dil bur jox ko ay milliards ayaa ramadaanu boo yeexee ñu def ab doomi état seek mbaar fajal sun réew mi def nuy nit sa kàttan gi du ay xel yaar bu dee maslaa nga nuy gàntal nga def tàngoor wu raw gànnaar dalaat leen jàmm ak Baay Seex jataayub mbégte bi ngeen doon xaar dalaat leen jàmm ak Baay Seex jataayub mbégte bi ngeen doon xaar allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma ñoo leen doon may kooru Baay Seex